le président ci loxom la ko tek ci département bi lepp mom mo len jide c'est le coordinateur benno bokk yaakar yaakar et le coordinateur de l'APR mom mo fi nek kenen ku fi wote coordinateur wala coordinateur day nax bopam mom la fi tek ñun ñepp mom lañ andal lolu jalle ma ngi remercier le coordinateur Abdoulaye Diouf man lepp luma don ci politique man nani mom la parce que dama ñew ci terrain xawma dara mu tété ma tek ci ma lo tek ma ci ay loxo le ministre El Hadj Omar Diouf té depuis bobu ba légui rekuma ko parce que ya ko ma ci terrain mais outal nañ ma liggey may liggey di ci tédd di téra samay ñaari waju da nekul man dongu da ko dem sama nek am na ñeneen ñu fay nek ño xamni mom mo leen outal liggey té bam ñi outal liggey xamuñu ci Abdoulaye Diouf rek la jaar mu outal ñu liggey récemment mu outal ñu ay permis lu plus de 100 permis mu outal ko ay jeune ñun ñi ñepp suñu bop rek suñu bop ñun ñepp ci lañ bop kon ki ni mo ngi xalaat jeune ci ñu ay millions mo ngi xalaat jeune ci ma bëgg ñu jappalé ko ñu and ñun wa jamm ngeen ñun ñepp ñu bolo doon ben ñu jappalé ko jappalé so nek ci lance le président Macky Sall mi nga xamni mo ngi liggéey liggéey bu am solo mo ngi liggéey ci xamné moy imam Elhadj Malick Fall ñu koy nuyu ci passia di ziar suñu doyen tal ñu nuyu señ Moustapha bu baaxa baaxa baax mom rañé nañ ko suñu biir ah di nuyu aussi papay suma xarit suma doom day Fallou Diop ak yaayam aya ngay gey di nuyu suñu responsable bi nga xam ne koñ bi la nekk mooy suñu jigéen suñu sœur bi nga xam ne jëkkëram Moustapha wax na bi léegi di nuyu yéen ñëpp suñu tour ak suñu délégation bi nga xam ne moom lañ àndal di feral nuyoo nag suñu sœur bi ma bu fekk mooy suma sœur Mame Gorry Konaté ñu ngi koy nuyu ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Olof Ndiaye nag dafa am lu ma wax nee na ku yàgg a dox yàgg a gis waaye wax dëgg yàlla li ma ñëwee fii ci jàmm gën gis naa fi lu sedd suma xol gis naa fi d' abord jubóo gis naa fi bëggante gis naa fi aussi wóolunte ak mën a sagalante dem naa ci ay réunion quartier yu bari waaye bariwul réunion quartier bu ma dem mag ñi toog jeunesse bi toog jigéen ñi toog mais suñu xarit suñu dëkkandoo suñu mbokk dafa am gan dañ koy teerule ganam waxtaanal ko dalal ko fii nag gis naa ko fi kon ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax Fallou mii rek tax ñu ñëw fii wax na ko léegi si biiri waxam bokk na ci xale yi nga xam ne yàgguñu dugg ci politique alliance pour la république mooy parti bi nga xam ne mooy parti président Macky Sall waaye bi mu si duggee ñun ñëpp xam nañu ne xale bu yaru dugg na suñu biir xale bu am teggin dugg na suñu biir xale bu baax dugg na suñu biir xale bu jàmbaare dugg na suñu biir te li may wax nii Abdoulaye Diouf mii nekk coordinateur départemental di mobiliser xale yi bu ñu amee ay xew-xew xam ne ci lu bari moom ci boppam moo ne ministre am nañu xale bu tudd Fallou Diop dëkk jàmm gën wax dëgg yàlla saa bu ñuy dajee mbooloo mbooloo kenn ko gën a bari te yaru na noppi na bëggoon naa nga xamante ak moom sunu xamante mën a Fallou ci loolu la jógee ba ma ko gisee jikko yi ma Abdoulaye wax si moom yëpp gis naa suma bopp ma yar bi ak teggin bi ak mbaax bi ba tax bi ma nee ministre bëggoon naa ma tamit nga ñëw suma koñ seet si suma maire yi ak suma mag yi ma ko dëkkal ma sawar ci lool parce que ay nit bu ñuy ànd seen ante bi wóorul Olof Ndiaye nee na balaa nga xam sa waay nga àgg ba këram tey nag bi ma xamee bi ma fi ñëwee am na lu bari lu ma xam ci Fallou loo xam ne ñun ñëpp ak ñi ma àndal ñëpp dinañ ko téye parce que gis nañu ne waaye mbokkam bëgg nga ni waaye dëkkal doom fonk nga ni te mbaax gi ñu gisoon ci moom parce que Olof nee na ñun ñii mën nañoo teemoñi waaye nag ñi mbokk ak moom lu ñu wax rek dëgg la
kon mi li nga xamant ci mom yeen deggal ngeen ko fi kon la fallu ñu ngi ñaanal yalla ci ko yoyu kon di am ci yow ñu xam ko ci yow yalla ko yalla gëna deggal ci yow ni politique bi nga dugg yalla la ci yalla katanal yalla ci yalla dolel yalla bo ci am benn metel